ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah borom bi la ilaha. waaw macha allah ñu leen nuyu suñu mbokku internet yi macha allah ñu ngi nuyu sang bi Cheikh Baba Sy. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. kon ñu ngi wax ne tey suñu chaîne YouTube waa kër Cheikh Baba Sy ñoom ñoo fi ñëw jël si suñu sang muy Cheikh Baba Sy. ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér. amiin amiin amiin. ñu ngi koy ñaanal njabootam di ko ñaanal soxnaam. amiin yaa rabbi amiin. ñu ngi ñaanal suñu sang Cheikh Aliou yàlla dimbali ko moom tamit. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. ñu ngi wax ne maanaam tey dañ fee ñëw parce que jàngoro bi nga xam ne moom moo wër àdduna. nekk lu jaaxal nit ñi moo ñu fi indi. léegi nag ñu la doon laaj maanaam loolu loo ci xam sang bi loo xam ci jàngoro jëg yooyu. alhamdulilah auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw ba nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen nuyu islam te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbir moom li ñu ci xam yàgg na moom la ci ñëpp xam xanaa ne ba mu commencé ba léegi ñëpp a ngi wax ñëpp a ngi wax waaye wax ji daam ñoo xam ne dégguñ ko te feebar bi nekk feebar boo xam ne feebar bu dangereux la allah kulli yàlla kon war na leen di wax ndax ñi déggul na dégg ndax am na ñoo xam ne jamono bi ba léegi des na gëm mën a mbir mi te loolu danger la ci ñoom nekk danger ci ñoom ndax ñooñu nga xam ne déggul bu mu déggul mën na lor seen bopp loolu kon daal li ma la wax daal mooy feebar bu danger la boo xam ne nii nu ko nit mën a moytoo nga moytu ko voilà. ok macha allah leer na waaye tamit dañ la bëggoon laaj ba tey su fekkee ne mbir mi am na lu ko mën a saafara loo ci mu nekk man lu mën a baaxee jàmm ñi daal nga xam ne bu ko jàmm ñi toppee mën nañ cee saafara wu. alhamdulilah waaw saafara bi moom yaakaar na ne ñi ko mën a saafara ñenn lañ muy waa kër docteur ñooñu nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu faj yaram te ñu ku ci jaaxle ñoo lay faj ñooñu ñoo mën a wax exactement lu koy saafara comme que ñoom ñoo mën a wax lu koy saafara ñoom wax nañ ci ay débat yu bëri ne feebar bi li nga xam ne mooy garab bi génnagul xamagoon ko waaye nit ñi leen toog seen kër yi nañ téye seen bopp wa ilaa ñu wàññi nuyo yi te boole ko ak cat ak wàññi jaxasoo yi mboole yi loolu wax nañ ko rawatina ji ki nga xam ne mooy njiitu réew mi ndax réew moo gis di am njiit ki nga xam ne mooy njiitu Sénégal bi ñu nekk nii moom tamit wax na moom président bi ne nañu toog ci kër yi wala bu mënta ñàkk génn it dañuy génn di nekk maanaam farata te moytu mbooloo yi ak dajo yi lépp fu mbooloo nekk rek ñu jéem koo tëj arrêté ko ba jëm jamono ba waxee loolu am na ñu ko dégg am ñu ko déggul kon na mën na la wax ne dëgg-dëgg li tax maanaam mbir mi mën a saafarawu mooy il faut jël premier médicament bi docteur yi wax muy mu moytu mbooloo yi te raxasu ba set moytu maanaam jaxasoo bi loolu yaakaar naa daal pour man mooy médicament bi nga xam ne moom moo fi nekk en attendant ba keroog yàlla def ñoom mu génnee garab boo xam ne nag garab gi maanaam moo koy saafara comme garab bu koy saafara nag amagul te ñoom ñi feeñal garab yi dañoo digal lii man ci sama xel bu gàtt dama yaakaar la daal médicament bi fi mu toll nii moo ñu dégg waxu njiitu réew mi li mu wax te jóge ci docteur yi mu jëfe ko bu ko jëfee rek incha allah bi yàlla mën na dimbali mu saafara yàlla mën na dimbali mu saafara. waaw kon leer na sëñ bi macha allah loolu moom vraiment dëgg la comme tamit xanaa dañuy gis na tam nit ñi dañoo xaw a dëgër bopp tuuti nag. waaw parce que daanaka bu ñu leen waxee daanaka duñu ko jëfee. waaw kon nag léegi ma lay laaj peut-être tamit aussi loo xam ci loolu daal. xam nga réew dafay am njiit boo seetee réew lu tax mu am njiit mooy daa jiite am mbooloo xam nga boo seetee réew
bu ñu ko waxee moo la tax di wax te it boo ko seetee ci kër ci màkkaan kër bu nekkoon nga am njiit wala am kilifa li muy jëriñ mooy kilifa daf ñuy aar kilifa moo ñuy protéger kilifa mooy defar suñu avenir kilifa moo tax ñu réussir kilifa moo ñu jox lépp li nga xam ne yàlla dafa ñoo ko waral ci kaw suuf ci kilifa boobu la nga awre nit nag bu fekkee ne dangaa nekk ci kër te am kilifa te kilifa gi moom lam la ilifee mënu ko def ci yow boo sàggunu yow mën ngaa loru te boo ko loree mën ngaa lor waa kër ga loraale kilifa ga comme mel ne kon nag ñun ñëpp Sénégal yëpp mën nañ jàpp ne feebar bii nga gëm ko nga ñàkk ko gëm charte yi yéen tëral charte yi kilifa moo ko wax comme kilifa wax nag laa yitam ko gëm gëmul moom mooy dernier délai bi mooy dernier wax ji mooy président bi dafa joxe ndigal te mooy kilifa bi léegi laa yitam ko gëm ak ko gëmul laa yitam ko xam ak ko xamul laa yitam ko waarata ak ko waaratul soxla benn wax joo xam ne ni day jógee feneen wax ji fi muy jógee fenn la ci kilifa lay jógee bu kilifa waxee di def ko ah boo seetee réew muy Sénégal li tax mënta dox njiit yee bëri xam nga fekkee ne maanaam benn réew dafa war a am benn éducation boo xam ne ni dañ koy woote Assemblée nationale benn ministre yore ko muy ministre bi nga xam ne moom mooy saytu mbirum éducation ci réew ma loolu mooy éducation bi nga xam ne mooy taxaw ci réew ma bu fekkee dafa am yeneen éducation aada yi dañ lañ jox seen kii respecté leen te bàyyi xel ci ñoom yar yooyu mën naa jóge ci ñoom dem ci ministère bi joxe ko ñu koy jàngale ndax réew mu nekk lu ñàkk nga am say aada yoo xam yu baax la ñu jël ko yare ci xale ya te aada sax wax nañ ne ku ko perte nga lépp waaye bu fekkee ne bu njiit bi waxee ne daf leen nangam yeneen njiit yi maanaam wax ñun jiitee daf leen nangam ñaari njiit yooyu du mën na ci réew moom fokk benn njiit la ndax benn kër gi bu borom kër gi waxee am beneen borom kër bu waxaat ci kër gi yaa nga naa njaboot gi maanaam dootu mën a nekk yar boo xam ne bu baax ci kër gi man nag li may joxe Sénégalais mooy bu wax Sénégal sax ndax doomu aadama ci boppam moo dëgër bopp ndax boo seetee yeneen réew yi danoo doon wax ne def leen duñ def ba France gi gis nga ko bi ma ko doon jëlee ne nañ def nii comme ni Sénégal def nii gars yi teew dañuy dox ci mbedd yi def yëpp mënu dégg ndigal waaye ba indee luwaaye teg ay daan ci lañ commencé wàññi ko boo seetee Chine ma ni nga xam ne nee na mooy pays dictateur bi mooy pays boo xam ne dëkk boobu amul civilisation amul démocratie ngeen wax na ne amul démocratie waaye tey ñëpp li ñuy xool ci ñoom ndax dañoo am kilifa goo xam ne moom bu waxee dañuy def boo naree jàdd mu jubbanti la waaw Chine moom noonu bu waxee defal nga def ku naree jàdd mu jubbanti la réew na tant que mënul noonu rek du mën a dox ndax doomu aadama da ci am ñoo xam ne nii xam na maslaa am ñoo xam ne xamul maslaa te ñi xamul maslaa nag ñooñu dañ leen utal yar boo xam ne nii moo leen jéem a jubbanti leen waxul nag violence ak def bu kii waaye léegi nga jubbanti lu xaw a jubbantiku ndax doonte yeneen doon yar sax alago leen da nga leen di dimbali sa bopp ndax bu fekkoon ne Sénégal ku ci nekk da nga Sénégal fekkoon ne ñun Sénégal yi ci nekk da ngaa yar sa dëkk bopp ci ruq dëkk bopp fekkoon yow fa nga dëkk sa kër ak dëkk la ah boo feebaree doo lor kenn kon kenn wax dara waaye fa nga nekk néewul ab dëkk ci kër ni mën a dëkk ci biir dëkk bi kon biir dëkk bu nekk da nga koy xaaj def ko ay région mu nekk ay dëkk-dëkkaan yi am ay dëkkuwaay yi mooy kër yi ah yow nga dëkk ci kër ga te loolu daal mën ngaa wàll waa koñ ba wala waa dëkk ba wala waa réew mi yëpp booba wax dëgg yàlla dañuy wax ak yow nag nga ne nag laajul la nga gëm nga wala gëm li ñuy wax mooy lii loi la nga tëral ko ndax loi moo mag ñëpp n'est-ce pas loi moo mag ñëpp am réew dafa am loi te man sax la ci am xalaat ne doo war a dem ba réew mu nekk balaa nit ki ñu ko jox nationalité carte d'identité war na ko jàngal charte réew ma ba mu xam ko laaj ko ndax nangu nga wala nangu ko bu fekkee nangul charte réew ma kenn du ko jox nationalité réew moom danaa ko yow bokkoo fi bu fekkee ne nangu na charte réew ma ne réew mi tëddee mu nangu ko lu mosal ko rek benn séjour 1 an comme ni Europe bi def comme ni France def mosal maanaam benn séjour 1 an bu la mosalee seet ba xam ndax da nga feeñal dëngati wala yàq-yàq wala loo xam ne jël ci na maanaam loi bi boobaa mën nañ la condamné boo ñaanatee jox la maanaam 3 mois boo joxee 3 mois da nga tuub boo tuubee def lu baax ñu yokk lay nga daal ba keroog nga am sa nationalité boo amee nationalité nag teewul ngay def njaaxum ñu def
boobaa dañ lay daan ndax doomu réew nga la dañ lay daan comme ni daanee doomu réew ma ndax réew mu nekk am na charte yoo xam ne nii ku fa nekk boo fay ñaaw bu daan la fa ndax réew ma loolu la tëddee am réew du caaxaan réew du fo réew du caaxaan du fo réew dafa am lu koy téye am lu koy tënk ba nit ñi mën a xëy ci jàmm di xëy di liggéey di ñu ci jàmm te dara du xew xam nga boo mën a xëy liggéey bàyyi sa njaboot wala nga yóbbu sa njaboot ni mu jàng nga xëy liggéey wàcce dara xewul xam nga foofu dafa am lu ko tënk ndax dafa am lu tënk réew ma ay branche yoo xam ne ku nekk boo nekk ci la nga nekk rek incha allah jàmm mooy am waaye fekkee ne fekkee gis nañ ku nekk man ni ku ci nekk boo nekk ci la nga jàmm am day jàpp ne kon kilifa gu mag a mag moo fa nekk la gaayee kilifa gu mag moo fa nekk la gaayee kon kilifa gu mag nag nga xam ne mooy président bi moom moo yore réew mi mooy xëy naan aw leen fii def leen lii def leen la ba réew mën a normal ba nit mën a xëy wàcc bu la neexee nga jóge fii ngoon dem defi sport bu la neexee nga dem tukki fële bu la neexee nga jóge fii dem ba gannaaw Dakar bu la neexee nga jóge fii dem ba Fanax ñëwaat ah bu fa jàmm amul du mën a nekk ñeneen beneen wàll bi nga xam ne ci wàllu maanaam jàkk yi nga xam ne moom bokk na ci mbooloo yi président waxul nañ tëj jàkka waxul loolu daf ne feebar bi fa mu jógee nga xam ne fa la jógee ndax jógul Sénégal jógul France mu nga jóge ba Chine ñoom ñoo li ko wane ne feebar bi li ki tax maanaam muy aar mooy nan fexe ba fam dal mu daal koy fatt ba ñoom ñu gën mën a ñëw te wax te ñii addis ñëpp ñu ngi addis ne yéen salaat nee na maanaam feebar bi bu fa xew ci ab dëkk yow ma fa nekk bul génn te yow ma fa ñëwagul bul ñëw mais wax yooyu li ngay répété jarul wax comme yonent bi wax kenn nañ ko jëfee mel ni kon alors que même sax bu yonent bi waxatul lool sax te dëkkee àdduna dëkkee jamono mu am ni mu amee tey te ne bii chinois yi fa mu jógee ñooñee fàggu nan ba lan fàggu baax na yaakaar na loolu doy na ci am jàngale mu jël ko jàngal ko rawatina nag yow nga nekk ab jullit te ka nga yaakaar moom def na ko kon demee ne nit ñi déggatuñu waxi mën a doom réew mi déggatuñu mën a waxi seen kilifa ci yàlla ndax seen ñun ñëpp jullit suñu kilifa mu yónni sallallahu alayhi wasallam waaye bu kenn waxee ne def naa ne yónni wax na nangam keneen taxaw daal contre te ñëpp yéen a bokk gëm ko ngeen gëm loolu dafa ñuy wàññi dégg nga léegi nag loolu laa wax ne président bi ba mu nee mbooloo la wax waxul tëj jàkka nag lay tëj jàkka ji yomb na ñëpp d'accord na ne ku feebar doon dem jàkka même bu ñu bindoon ci téere si la am na ngànt sax doo gis kenn ku feebar dëgg feebar bu mën a lacc tëdd naa da ngeen jàkka booy dem jàkka nag am tànk yu doxee xam nga même bu néew ay charte bind ko ci téere képp ku feebar na lacc doo dem jàkka waaye léegi fekkee jàkka ji man dafa nekk fa fukki nit ñëpp feebar na lacc ndax dana dem bu ba imam bay lacc dana dem wala ku jub jàkka ji rek dana feebar da nga dem da ngay tëj jàkka ji ndax kër yi ay kër la waaye kër gi daa xaw a uute ndax kër gi dañ fay dem di teewal di wéete yàlla suñu xol bi ñu jox ko yàlla man fa am loo xam ne mënu ko am di kër yi ndax kër gi moom kër la bokk dañ fay defee bokk loolu moo tax mu am valeur waaye nag bu demee ba nga xam ne nii ngànt bi ñu amoon ci kër gi ba bu mu julee ci kër gi xam ne jaxasoo yi am ngànt boobu tax lu uti ab jàkk fa def ko ab néeg tuddee ko néegu yàlla ndax foofu moo gën a baax pour teewlu bu demee ba ngànt loolu amoon ci kër gi ba nu ut jàkk bu fa amee dañuy bàyyi jàkk ja yenu mën a li nga xam ne moom la yàlla joxoon muy julli nga dem jullee ko feneen ndax julli yaatu na te yéen salaat ne ne yàlla labal na ko suuf si yëpp ay jàkk la foo taxaw rek xibla rek te mu laab rek foofu jàkk la ndax loolu yonti moo ko jox kon affaire bi du question njàng ay téere yu bëri mais affaire problème xel la problème xalaat la ndax nit li dund ci moom mën a xam mooy xolam dund am yëg-yëg xel mi dund am ay xalaat loolu bu nekk ci nit rek nit dina dégg am ñoo xam ne jàngum dara ci diine jàngum dara ci àdduna sax waaye am na xel yoo xam ne man dégg naa ñoo xam ne am na xel yoo xam ne nii ñoo xam ne jàngum dara waaye ba président bi waxee am ay ustaas yu waarate ci li ma sànq nii sëriñ su wax ci yenn situation bi jël ay tegtal ñoom gëm nañ ko nangu nañ ko taw benn problème kon nag ñeneen ñi nga xam ne aussi nekk ci réew mi nekk ay kilifa te jiite nit ñi ñoom tamit nañ jëm a waxee seen ñooy rek ñu daal di def li nga xam ne wax nañ ko ndax affaire bi amul dara ci tànn ba léegi ba tey yàlla suturaal ñu ba tey bëreegul ni mu mën a bëree kon nag li ñu ñaan Sénégal yi di ko ñaan kilifa yi diine ak kilifa yi aada yi nañ tënku ci li président wax ñu def ko ndax wax dëgg yàlla ñoom sëriñ si ko ci nekk boo sañoon boo waxee taalib bi nangu ko kenn ñaanu yàlla jiite ay mbooloo nga wax la ñu nangu kon nag ñoom sëriñ si bu waxee seen mbooloo nga nangu ñoom tamit bu président bi waxee war ñun ci man dina war a nangu ndax président bu waxee la muy waxul dara loo xam ne moom moo ko moom dafa wax loo xam ne moom ak ñun noo ko bokk te dañ koo tànn mu yore réew mi kon moom bu yàqoo ne li ñuy wax moom moo yàq
bu defee moo defar kon nag moom la muy defar nag dafa tombé loo xam ne lii mu dafa leer nañ voilà kon nag li may digal daal muy président bi monsieur le président Macky Sall courage bi mu am ba def li ñu ngi koy ñaan yàlla courage bi mu continué ko te bii baax na ut na maanaam loi bu fort boo xam ne nii laajatul kenn koo xam ne gëm nga ne am na wala gëmoon na amul voilà loi dafay am nu muy taxawee ndax loi mooy loi moo suñu waxee ñëpp wax joo xam ne fa kawe la xam nga tey bu digg bëccëg jotee nga jël ab sondeel teg ko ci digg mbedd maanaam muy tàkk jant bu ne fanga leeral sonal bi feeñ kon nag kaddu maanaam président bi bu xasee yëkkatu ko beneen kaddu amul jox naa ko exemple ci kër benn kilifa lay am te sëriñ si yi suñu nekk Sénégal yi ay kilifa lan tey ko kilifa bu nekk boo sañoon sa njaboot boo waxee ñu def waaye nga wax ak bëgg nekk taxaw fa lay wax keneen fee taxaw nga wax taalibu fa xaw a yàgg wax bu yàggee mbooloo mi ñu tasaaroo booba sëriñ moom li muy ilifoon bu ko neex mën a dem nag man nekkatu ku i kenn ndax sëriñ bu waxee mën a ab taalibe mu def loolu mooy njëriñu taalibe bi te mooy njëriñu sëriñ bi ndax sëriñ moom daa defar ba rek defar ay nit bu fekkee ne président bi c'est la même chose kon président bu xasee waxee sëriñ boobu bu xoolee ci boppam rek xam ne kilifa bu nekk boo sañoon bu wax ñu def bu ñu defal rek moom dana lu ko naqari te bu yàqoo yàqu na te ñu jàpp ne aussi feebar bi bu amee yow boo ne du ma def dañ laa war a forcer nga def ndax da ngay lor sa bopp lor na te nu ko nangu moo tax kon président bi ne jàppal daal lii moo wax ni démb Sénégal yi 100% ànd na moom amul kenn ku ñàkk ànd na moom def na li war a def depuis le début maslaa na jaloog na li nga xam ne mooy suñu aada ñun suñu bopp wax naa kilifa wax naa ñëpp li man def na ko la def nag moom ab liggéeyam boo ci kenn déranger ne ut loi bu dëgër boo xam ne nii dana ko woon ba Sénégal yi gis ko ndax Sénégal yi il faut ñu jubante leen pour nu mën a xam yoon bi waxuma ne Sénégal yëpp nga am na ñoo xam macha allah dégg na lu baax a baax a baax kon li ci am solo mooy alors que ñu dégg ndigalu président bi jëfee ko loolu daal naa mën a wax ne alors que bu ñu ko defee lépp daal di saafaru amul benn mbir boo xam ne moo mën a saafara loolu li ma wax kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. waaw moom koy sang ba lépp leer na waaye xanaa dañoo am benn xalaat bu ñu xaw a jaaxal rek. parce que daanaka ñun dañuy dégg ay nit ñoo xam ne dañuy wax ne jàngoro bi amul daal. te mu nekk loo xam ne yaakaar naa ñëpp gis nañ ko ci télévision yeeg yooyu. waaw loolu la vraiment ñu mu nekk lu ñu jaaxal la vraiment dañ ci bëggoon xam sa xalaat ci loolu daal. alhamdulilah foofu loolu moom maanaam leer na ñëpp maanaam mënu bokk yem waaye ñu wax ne maanaam amul ak ñi xam ne dañoo contre wax jooju ak ñi xam ne dañoo dëggal bopp ci li nga xam ne dana ko sant bañ ko def man damay wax ne coronavirus ba ñu wax noonu ay xeet la est-ce que ñoom te nekkul ay xeeti coronavirus ñoom ndax feebar boobu xam ne ñëw na nga teg sa bët loo xam ne ngay teg sa bët ci réew yi gën a rëy yal na ci yàlla musal mu loolu ak Sénégal ci dayo boobu ne ko dañuy daal di jeex ah loolu gis ko mu tegee sa bët nga dégg na am na gis ko léegi nga ne maanaam amul wala ngay contre sàrt yi nga xam ne mooy tax mu dem loolu daal la ma ci mën a wax mooy daal est-ce que nekku na feebar sax mu fa dugg foofu di wax foofu ndax feebar kat nee na nit mënu ko gis dafa tuuti te bët li mën a gis mooy lu am jëmm lu rëy lu leer ci moom loolu bët mën a gis wala boobu loo xam ne am na jëmm waaye daal tuuti bët mënu ko gis kon ñaari rek noonu lay demee kon nag bu fekkee ne yow dafa ñëw ba dugg ci nit di leen faagal yow nga am xalaatal nekkul pare nag dëgër bopp ci ne li mu wax doo ko def ba lu waa nar la ca jàpp wala mën na fitna dama ñaan kon daal na Sénégal yëpp yeewu na am na yeneen xeetu chronique yoo xam ne am na te gars yi ràññewuñ ko kon daal képp koo xam ne maanaam nanguwul ndigal li maanaam nguur gi wax te médecin wax tamit xam-xam ne leer nañ te àdduna yëpp gëm ko xeetu coronavirus boobu jàpp nañ ne mën naa incarné ñëw ci yow ñëwén boo xam ne ni même bu la faatul sax am xel bi wax ci yow lay doon kon na jéem a moytu ñooñu moytu gi nag du leen bàyyi fa ber leen ne duñu wax waaye dañ leen utal loi boo xam ne dañ leen di yem am fu ñu leen teg denc leen fa quarantaine leen ndax ba lañ jegee sax mën nga am problème quarantaine ma am fu leen denc rek nga xam ne duñu waxtu jubtu ci ñoom te it kenn du leen déglooti kon loolu la amoon may mottali ci wax ji mais coronavirus moom kenn waru koo laam-laame am na wala amul ndax lu mën a gis la lu mën a teg suñu bët la. macha allah sang bi leer na macha allah kon nag maanaam rek ñu moytu ñooñu nga xam dañ naan coronavirus amut. ndax gis nañ ko ci àdduna bi yëpp leer na fépp. macha allah sang bi yàlla na yokk fan yi yokk wér gi. macha barke Yonent bi salaay salaam. waaw ndongo daara yi bëgg naa ci doon daal ndongo daara yi xale yi. waaw bisimilah. ndongo daara yi ñu ngi jégul na xam naa waxtu yi xat na. bisimilah. waaye xam nga
dëgg nit ay nit ñoo xam ne dañuy liggéeyal daara waaye liggéey daara moom yomb na li may ñaan daal mooy budget bi ñu wax ne waxtaan nañ ko xam naa réew mi nag xaj na amul yenn doole yi waaye bu ñu mënoon a comp as tuut dem ci sëriñ daara yi jàngale ñu dimbali ci xale yi maanaam daal loolu sax gis naa ñu koy def gis naa sax ñoo xam ne ut nañ ay saaboo ko produits yi désinfecté yëpp jox ko ay ndongo daara xam ne loolu gis naa ko fii gis naa aussi Touba ñu koy def foofu ci daara yi bu ko defee loolu nu ngeen koy yaatal tey mu am ñoo xam ne fekkee ne ba tey Sénégal mën nañu volonté ku nekk jël benn taalibe événement sa kër sànq moom set nga solo ko yëre yu baax bu fekkee jàng nga mën ko joxe cours boo jàngatu yow nga seetlu ko seetlu bañ a génn loolu dina baax ndax man damay toog fi gis ay xale yi ne ci mbedd bi ñu ngi sol yëre yi salte def tànki ne di bëriwu ci suuf si te loolu wax dëgg yàlla dañoo amul doole te comme réew mi noo ko bokkee lan xool nañu te ci waajur lan bokk ndax waajuru ruuxu am na waajuru maanaam am na kon nag bu fekkee ne loolu am na nag dañuy seet na kon bu Sénégal yi mënee jël koñ ba mu nekk moom ñoom taalibe yi bu ci kenn ku nekk mënee jëli benn taalibe héberge sa kër sang ba mu set nga yore ko sama def ko comme sa doom ba feebar weesu nga delawaat ko dara ja loolu tamit ay xel la waaw xalaat yooyu daal lañ doon ñaan ne bu fekkee ne nguur gi am na as tuut lu mën a jom def ca wa ilaa ku yàlla dénk dara nga am ko nga dimbale def projet yi mu boole ci maanaam daara ji gis naa nag wax dëgg yàlla ñoo xam ne Sénégal yoo xam ni jël nañ seen alal bu bokkata sax ñi nga xam ne joxe na ay millions yu may dégg lu yàggul waaye gis naa ñoo xam ne fii nag dugg na ci kër daara yi jox na ay saabo ñuy sangoo waaye dama bëgg daal mooy milieu bi aussi milieu bi mu set wa ilaa ku nekk jël benn ndongo ñu héberger leen sang na set koo xam ne kër ga nga dugg yàlla def na jàng am na fa ñu jox la ay cours la jàngal comme ni ñu jàngale élèves yi dama seetee élèves nasaraan yi yàlla dimbali leen ñoom seen i cours mën na ko ci internet ñu jàng ñu ñàkk ustaas yoo xam ne jàng na alxuraan xam fi taalibe yi toll ñu leen jox ay message ci fa nekk bu fekkee am na ordinateur bu ko amut it ñu téeréer fa ba feebu jàll mu leen génne kon loolu te bëgg naa ko ci boole bu fay nag te jégul nag ci kàddu gi ak wax ji yaatu ndax programme xatal na te loolu may ma kon maa ngi jégul ci loolu baax a baax ok macha allah kon ñu ngi wax ne Sénégal maanaam boo xoolee xeetu sëriñ bi lañ soxla mooy koo xam ni wax dëgg yàlla dafay yar nit ñi ba nekk ba noppi di wax nit ñi conscience alhamdulilah maanaam nekk koo xam ne aussi dafay orienté nit ñi fi nga xam ni fa la gëne alhamdulilah kon yaakaar naa kàddu yi yëpp kàddu yu njëriñ la kon ñu ngi ñaan ñëpp nañ ko dégloo xel te bañ koo dégloo xol maanaam te xam ne li ñu bëgg rek mooy Sénégal jëriñu kon buñ ci jël ay parti naan kii fii la farak kii Tijaan la ak Murit la wala kee Baay Faal la waaye nañ xool na rek kii kat kàddoom gi mooy bu génnee dana jëriñ àdduna bi yëpp te yow nit rek nga wax waaw yow moom nit rek nga wax humanité yi wax na rek ñëpp nañ jëfee kàddu yooyu alhamdulilah parce que moom li muy wax nii moo ci jiitu moom ba mu jógee France rek ci la ñëw maanaam fii daaraam maanaam ca la wax ne nañ arrêté lépp luy daayira lépp luy wasifa lépp luy xadaratal juma ak lépp luy dogu jeudi kon ñu ngi wax ne mbokk yi macha allah kii mooy Cheikh Baba Sy mooy suñu sang ñu ngi ko ñaan a gudd fan a wér kon ñu wax ne ñëpp nañu abonné wu ci chaîne bi kon ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah sang bi jërëjëf baa ko xam ne dañ la bàyyi nga def sa kàddu yu mujj rek sa tàggatoo waaw kàddu mujj yi daal ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi gërëm yéen waa YouTube seen YouTube ñu ngi gërëm tey jégalu aussi ci mboolem ñuy déglu ñëpp moo xam fii la moo xam feneen la ñu ngi jégalu ñëpp waaye li may digal daal moo ñu mujjee wax rek gannaaw di leen ñaanal yàlla di ñaari yàlla def jàmm ci réew mi def ko fépp ci àdduna bi feebar bi nga xam ne yàlla maanaam moo ko fi indi li nga ñaan yàlla na ko yàlla saafara lépp te nu ànd yàlla te gëm yàlla te boole ci ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulilah illallah la ilaha illallah borom bi la ilaha